أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ñu ngi fas yéene mbokk yu tedd yi ànd ak yéen ci suñu juróomeelu dars ci tafsir bi ñuy jéem ak yéen ci téere yàlla bu màgg bi alquraanul karim alladi laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilum min xakimin xamid. yegsi woon nañ ci waxi yàlla subhaanahu wa taala. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. ñu seetlu ne sama borom tudd na arrahmani arrahim ci bismillahi arrahmani arrahim, tuddaat arrahmani arrahim gannaaw alhamdulillahi rabbil alamin. mu ñuy delloo ci waxi yonantu sallallahu alayhi wa sallam ji mu waxoon ne fatiha mooy as-sab'ul madani, ndax yi ñu tuddaat ko. bu ñu delloo ci shahid Hasanul Banna rahmatullahi alayhi ci tafsir bu rafet bi mu def ci suratul fatiha, mu ne sama borom bi muy jàngal jaam bi settantal te jox ko fatiha, nee na jaam bu xool fatiha dana ca gis ci bërik maani ak taar, dana ca gis ci rawatu tanasub ak jalal loo xam ne dana fëkk xelam ak xolam. nee na bi nga tàmbale di jàng yow jaam bi da nga ne bismillah mi nga xam ne moo melloo yërmande joo xam ne ay jeexitam bés bu nekk, waxtu wu nekk, minute bu nekk, seconde bu nekk mi ngi bees di feeñ ci lumo nee na su jàmm bi yëgee maanaa moomu ba mu fees xolam fees xelam, du am lu muy def lu dul làmmeñam booyu rek ne alhamdulillahi rabbil alamin. nee na wante su xoolaatee ci biir àdduna, xoolaat ci biiram, xool ci bitim, xool ci kaw, xool ci suuf, bëtu xolam settantal ne yërmande ak xéewal yu mag yile, tarbiya gu rëy gile du loo xam ne xemmem lu jóge ci jaam yi la, walla tiit lu jóge ci jaam yi la mën ko lor moom yàlla tabaraka wa taala, wante mbaaxam ak yërmande ma ko atte. su ko defee làmmeñam tuddaat arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. nee na wante nag yàlla xereñam atte gannaaw rahmani arrahim mu yëgloo jaam bi ne am na responsabilité bu yàlla teg ci ndoddam te bés dana dajeek moom
wax ko fu mu jaar ak masuliya boobu mu indi maliki yawmi diin. maliki yawmi diini baax na, maliki yawmi diini baax na. maliki yawmi diini mooy buuru bésu fay ba. maliki yawmi diini mooy ki moom bésu fay ba. ad diin fii mooy firi aljaza, fay, ni ko xadis ja leerale, kama tadiinu tudaan, ni nga leblee rekk lañ lay fayee. maliki yawmi diin. maliku ak maaliku wuute nañ ban jàng moo ci gën a mëtale. ñu ne maliku moo gën a mëtale ndax bépp buur moom na, waaye duwul ne ku moom rekk di buur. ndax mbiru buur dana wëy, ndigalu buur dana wëy ci ki moom, te duwul ne képp ku moom ndigalam wëy ci buur. buur dana joxe ndigal ba li nga moom yow aji moom ji doo ca sañ a soppatu. yaa ngi am business ci bii jamono may wax ak yéen te sañu loo ko ubbi ndax buur a ca joxe ndigal te yaa moom business ba. kon maliki moo gën a mëtale. ñi ne maaliku moo gën a mëtale ndax liif ga ca dolleeku dafay dolli yoolu ki jàng, waaye ñaari jàng yépp ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jóge ci jibril, jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. mu ne sama borom mooy maliki yawmi diin, mooy buuru bés benj. maanaa tey daa gis ñu ne buuru dëkku sàngam majaazan, donte nguur yàllaa ko moom, terewul am na ñu ñuy tuddee buur tey, waaye bés boobu nag kenn du tudd buur walaw majaazan. xaqiqatan wa majaazan yàlla rek ay buur, waaye maye na majaazan mu am ñu ñuy tuddee buur ci àdduna. waaye dana am bés nag bu nga xam ne moom kese mooy buur, dana am bés boo xam ne moom kese mooy moom. maliki yawmi diin mooy buuru bésu fay ba. tuddul, firiwul bés ba fii, waaye firi na ko ca surat l'infitaar. wa ma adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. wa ma adraka ma yawmu ddin, lu la xamal luy yawmu ddin, luy bésu fay ba. thumma ma adraka ma yawmu ddin, topp ana lu la xamal luy bésu fay ba. mu ne yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, bés la bu nga xam ne bëkkan du mënal moromam dara. waaw, benn bëkkan du mënal moromam dara. lu tax? wal amru yawma idin lillah, parce que mbir mi yëpp yawma idin bés boobu yàllaa ko moom. limanil mulkul yawm, ñëpp ne pat mu tontu lillahi alwahid alqahar. waaw, tey na kum neex nga wax lu la neex, waaye bés a ngi ñëw moom rek kay àddu, moom rek kay àddu. waaw, te tey sax moom la neex mu jox nit ñi xurriya xurriya entre guillemets, pour ñu mën a puugarew. ndeysaan. waaye bés boobu moom rek a fa nekk. waaw, bu ko defee nag képp ku
képp ku mu joxoon dund jox la xel dana la laaj dund gi ma la joxoon togg gi ma la toggoon ndax xéewalu xel noo def ak moom yawma idin yuwaffihimullah diinahumul xaq keroog fayu jëf yépp yàlla dana ko matal ca na mu gën a màndoo xanaa moo ca jaadu bokk ndax bu jëflante wut ak ñun ci yërmandeem ñu alku gis nga bëgg gim bëgg xeet wi ndax bëgg gim bëgg seen kilifa mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax balaa moo tudd maliki yawmi diin mu tuddal ñu rahmaani rahim ndax wax nañ ne lil waarisi maa lil mawruus li taabici maa lil matbuu waaw ba muy wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam pourquoi ñi la laaj nga jox leen ngant toog bañ a xari ji lu tax nga d'accord dafa xam ne su xëyee ne yonent bi lu tax nga d'accord yonent bi ragal yàllaam toll na foo xam ne boo moytuwul dana tiit ba xolam dagg mu farfaatu mu jiitalal ko yërmandem afallahu anka yàlla pardonné na la li ma azinta lahum waaw te yonent bi mbaaxam rekk a tax mu def loolu waaye xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin ñi baax seen mbaax pour ñi jege yàlla ñaawteef la moo tax yàlla sañ na yedd yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax sañ na ko parce que yonentu bi moom moo gën a jege yàlla ci jaam ñi moo gën a xam yàlla ci jaam ñi moo gën a bëgg yàlla ci jaam ñi moo gën a ragal yàlla ci jaam ñi subhanallahi tabaraka wa taala arrahmani arrahim maliki yawmi ddin mu mel ni fii nag la jaam bi di glissé dugg ci xadara yàlla ne ko iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in maanaam jaam bi muy sant yàlla di ko bàkk loolu moo ko yéegee min al burhan ila al iyaan min al ghayba ila al xudur yàlla ngi ñuy jàngal fii seyru ilallahi tabaraka wa taala naka lay demee jaam bi su tuddee ki nga xam ne moo yeeyoo cant te mooy borom yi mooy buuru buur yi te fekk ma ngi koy def ak xol bu teew loola mooy def ci xolu jaam bi mu yëngatu loolu mooy def ci xolu jaam bi mu yëngatu jëm ci jublu yàlla tabaraka wa taala saa yoo xamee ne nag melo ci melo yu màgg yooyu ci melo yàlla yi daw na ci xolu jaam bi daw ci làmmeñam mu tudd ko yëngatub jaam bi daal di gën a dëgër mu gën a jublu ci yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moo melowoo melo yu màgg yu rafet yooyu loolu nag moo koy yóbbu ba mu toxalu jóge ci faddu jëm ci janoog yàlla di wax ak moom di bànneexoo wax ak moom aarif bi ci zikr ak fikr ak ta'ammul lay tàmbalee ni ko imam Saawi rahmatullahi alayhi waxee da ngay tàmbalee tudd
tàmbalee xalaat tàmbalee settantal turu yàlla yu màgg yi tàmbalee xool xéewalam yi la wër tàmbalee tegtaloo njëfitu yàlla muy mbindeefam yi ak màggaayam gi mu wane ci mbindeefam yi sa nurihimu ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim loolu nag ngay dem ba yegg ca dayo ba xataa yatabayyana lahum annahu alxaq boobaa nag nga janoog moom commencé wax ak moom bi ngay tàmbali alhamdulillahi nga wax mu mel ni ki ngay waxal nekk fi fekk yaa fi newut ndax xëybu ñaari xëybu la xëybu goo xam ne daf fi newut moo tax gisoo ko buñ ne la Makka te nga nekk Amérique xëybu la ci yow ndax gisuloo ko ndax Makka dafa fàddu waaye buñ ne la yàlla nag te gisuloo ko yow yaa fàddu ndax yàlla fàdduwut moo la gën a jege sa buumu xol bi al xëybu xëybaan xëybun gaaba ank wa xëybun xibta anhu soo toppee nag yoonu alhamdulillahi rabbil alamin yoonu arrahmani arrahim yoonu maliki yawmi ddin boole nga jamaali ak jalaali boole nga jamaali ak jalaali boole nga jamaali ak jalaali te jàmbi nag pour mu yéeg fokk mu boole turu yàlla yi aju ci jamaal ak turu yàlla yi aju ci jalaal fokk mu expérimenté fokk mu am expérience su tur yëpp fokk mu dund tur yëpp bu xéewal ñëwee yaa ngi dund jamaal bu nattu ñëwee yaa ngi dund jalaal wala sax ci xéewal ak ci nattu yëpp yaa ngi dund jamaal yaa ngi dund jalaal boo yeggee nag ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tilka athaaruna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al athaari mooy maqaamul ihsaan an ta'buda allaha ka annaka tara ngay jaamu yàlla nag mel ni yaa ngi koy gis ni ko yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama waxee iyaaka yow kott yow suñu borom yow kott naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow kott nastainu la ñuy sàkku ndimbal laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah fii nag yàlla ne jumla ji maag sama jaamo ko bokk Abu Hurayra radiyallahu anhu daf ñu nettali ne dégg naa yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax ne dégg naa yàlla maanaam yonantu ne yàlla wax na qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn séddale naa julli sama diggante ak sama diggante jaam bi ñaari xaaj fii nag boroom xam-xam yi ñu ne julli mi ngi ci jublu fatiha ndax mooy suratu sola boo jàngoon kaamil bi ba mu jeex te jàngoo fatiha julli woo waaye boo jàngoon fatiha rek te jànguloo beneen saar julli nga waaw am na kuy xalaat ne saar wax nañ ne boo ko bàyyi nga ñetti sunna boo ko bàyyee ci tey ko da nga war a sujjot te tey woo ko da nga war a sujjot qabla salaam soo ko bàyyee waaye saar am na riwaaye ci Malik ne lañ ko sopp du sunna mu akkada am na riwaaye ne sunna mu akkada la donc li wér mooy ñàkk jàng saar mënul yàq julli waaye ñàkk jàng fatiha daf koy yàq sama borom mu ne séddale naa fatiha wala séddale naa julli te mooy fatiha ñaari xaaj sama diggante ak sama diggante jaam bi wali abdi ma saal lu sama jaam bi ñaan nag am na ko fa ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qaala allahu taala hamidani abdi nee na bu jaam bi waxee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne sama jaam sant na ma wa ida qaala arrahmani arrahim qaala allahu taala athna alayya abdi su jaam bi waxee arrahmani arrahim
yàlla ne sama jaam tagg na ma. wa ida qaala maliki yawmi ddin qaala majjadani abdi. su jaam bi waxee maliki yawmi ddin yàlla ne sama jaam teddal na ma, tudd na sama tedd nga. ci beneen mu ne fa wara ilayya abdi, sama jaam delloo na mbir yëpp jëm ci man, booyal na mbir yëpp jëm ci man. donc ñëw na majjadani abdi, muy sama jaam màggal na ma, jox ma teraanga ak tedd nga gi ma moom. fa wara ilayya abdi mooy sama jaam jooyal na mbir mi yëpp jëm ci man. nee na fa ida qaala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, su jaam bi waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qaala yàlla ne hada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. lii nag sama diggante ak sama jaam la, ndax li nga njëkk a wax yépp yàllaa ko moom, waaye li nga bëgg a wax si néegi lépp yow yaa ko moom. yàlla moom alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla moom rahman rahim, yàlla moom maliki yawmiddin. iyyaka na'budu nag yaay jaamu, yàlla ngay jaamu. wa iyyaka nasta'inu yaay laaj ndimbal, yàlla ngay laaj ndimbal. ihdina sirata almustaqim, yaa ko bëgg, yaa bëgg hidaaya. sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin. nee na fa ida qaala ihdina sirata almustaqim, su jaam bi waxee ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin, yàlla ne hada li abdi, lii sama jaama ko moom. wa li abdi ma saal, sama jaam lu mu laaj am na ko. waaw wa li abdi ñeel na sama jaam bi ma saal. yow ni nga jiitalee iyaaka noonu la yàlla jiitalee wa li abdi ma saal, pour wane ne li nga laaj yëpp ngay am. xadis ji mi ngi ci asxaabu sunan al arbaa, mi ngi ci saxiix muslim. moo lay wane fatiha loo bëgg rek mi ngi ci. waaw dégg naa benn nit yàlla mu ne boo jàngee fatiha ci ndox naan ko, nee na bu ragalati dara. bu dee feebar la dana wér, bu dee jaaxle la dana dëñ, bu dee lu mu ngay wut danga ko am. mu ne texe ñeel na jaam boo xam ne saa yu xëyee jàng fatiha ci ndox naan ko. ah ko nag hadiya la, ñun ñëpp ñu jël ko mu hadiyaay koor gi tabarkalla. bi nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu mel ni jaam bi dafa tële. waaw ndax iyyaka yow kottu na'budu la ñuy jaamu, waxuloo iyyaka yow kottu a'budu lay jaamu. da nga tële, mel na ni yow da nga tële. nga ne yàlla ku tuuti comme man awma capacité jaamu la, kon nag laq ma ci mbooloom jaam yi nga gërëm ak alxafada min almalaika, nga xam ne teg nga leen fi nga leen teg, ma ànd ak ñoom jaamu la. waaw tàpp naa ci mbooloom jullit yi, ndax mbooloo dafay jëriñ. wax nañ ne Seydina Moussa ak li dara jaam di rëy yëpp ba mu ne sa tajiduni insha allahu sabiran muñut. waaye Seydina Ismail mi gën a néew daraja Seydina Moussa muñ na, ndax sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. waaw dafa booleem boppam ca mboolam muñkat ya. Moussa nag daf ne Xadr wala jaamu yàlla bu baax ba daama fekk bu soobee yàlla may aji muñ. ñu ne lu tax muñut, parce que boolewul boppam ca sabirin. ndegam Moussa mu tedd mu màgg mi moom la muñ di të ngir wéet, kon ñu nit jaadu na ñu tapp ca mbooloo ma yàlla gërëm ñu jaamu ko, ñu ànd ak ñoom jaamu. moo tax iyyaka na'budu. waa aspect social ñëw xaat, nga xam ne mënatuloo nekk ku égoïste. looy defati rek war nga ci xalaat jaamu yàlla yi. iyyaka yow kott na'budu la ñuy jaamu, wa iyyaka yow kottit nasta'inu la ñuy dimbali ko. mu mel ni da nga ne yàlla jaamu gi sax boo ma dimbaliwul du ma ko mën, kon nag dimbali ma mu mën laa jaamu. bi nga ne iyyaka na'budu, laa ilaha illallah yépp new na. ndax wér na ni ko Cheikh Shanqiti rahmatullahi alayhi waxe
ne bu ñu jiitalee maamul ulamaul maani ak ulamaul usul dañu saxal ci mabxasu dalilul xitaab mooy ulamaul usul fi bi nga xam ne mooy mafhumul muxaalafa ci ilmul maani nga xam ne ci mabxasul qasr taqdimul maamul dafa bokk ci siyarul xasr. boo ne naabuduka danañ la jaamu, mën naa am sax danañ jaamu keneen waaye boo ne iyaaka yow kottu rek lay firi naabudu. boo jiitalee maamul mooy yow rek, keneen bokkut. donc iyaaka kon dàq na ku dut yàlla, naabudu saxal na. kon laa ilaha illallah mu ngi ci iyaaka naabudu. boo xoolee nee na yeneen laayaat yi mu tàqale ko fa. yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum ubudu rabbakum saxal na. mu saxal mu leeral dàq gi ci fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun wa laqad bacatna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxut an ubudu llaha saxal la. dàq gi wajtanibu taaxut fa man yakfur bittaaguuti wa yumin billahi faqad istamsaka bilurwati lwusqa. fa man yakfur bittaaguuti nafyu la, dàq la. wa yumin billahi saxal la. wa id qaala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma tacbuduuna illa alladi fatarani wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxa ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun was'al man arsalna min qablika min rusulina ajacalna min duni arrahmani alihatan yucbadun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. taqdimul ma'mul yufidul hasr. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. imam Saawi rahmatullah alayhi wax na wax ju am solo ci wuute gu ñu wuute ndax iyyaka ndax moom damir la wala ismu zaahir la. damir la moom la jumhur wax, waaye jumhur it ci biir wax jiñ wax ne damir la ñeenti wax lañ ci wax. ñu ne iyaa rek moom mooy damir, la ca gannaaw ismun mudaafun ilayhi dafay firi lañ namm ca wax ja, moo xam xayba la wala xitaab la ni ki iyaaka wala iyaahu. ñii ne déedéet iyaa damir la ca gannaaw xurufun tufassir, ñi léegi ca gannaaw ismun mudaaf la, ñi ne la ca gannaaw xurufun tufassiru maa yuraadu min. loolu nag mooy li gën a siiw. ñi ne déedéet iyaa imaat la ca gannaaw mooy damir. iyaaka nacbudu wa iyaaka nastain. iyaaka yow kott nacbudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow kott nastainu la ñuy sàkku ndimbal. ay laa natlubu al-awna illa minka waxdak, ndax yow yaa yore yëpp lépp. maanaam ki nga xam ne moom rek moom la ñuy jaamu te moom rek moo ko xeeyoo, kooku rek moo xeeyoo ñu wakirlu ci moom, sàkku ci moom ndimbal. ni mu ko leeralee ci beneen laaya faabudhu, jaamu ko wa tawakkal alayhi, da nga wakirlu ci moom. ni mu ko leeralaatee it fa in tawallaw fa qul xasbiya allah, suñu dëddoo waxal ne yàlla doy na ma, laa ilaha illa huwa, moom rek ay yàlla, alayhi tawakkaltu, ci moom laa wakirlu. ca suratu tawba wala la mu wax ca suratul muzammil rabbul mashriqi wal maghrib laa ilaha illa huwa fattaxidhu wakilan, wala ca suratul mulk qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna. iyaaka yow kott naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow rek nastainu la ñuy sàkku ndimbal. mosuma gis saaru rafet comme suratul fatiha. rafetaayu xusnul iftitaax ak baraatul matla ci alhamdulillahi rabbi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. rafetaayu almubalagatu fi thana li ifadati listigraq ci alhamdulillah.
rafetaayu talwiinul xitaab indi siixatul xabar te amr nga ci jublu alhamdulillah ay wax leen qulu alhamdulillah rafetaayu lixtisaas fi qawlihi lillah ndax moom rek a jagoo sant rafetaayu xadf ci ihdina siraat almustaqim mu xadaf gannaaw bu mu waxee siraat alladina anamta alayhim waxul gayri siraati almaxdubi alayhim wa gayri siraati dallin waaye xadf boobu taar la ci balaaga ak taqdim taxir ci iyaaka nacbud wa iyaaka nastain taqdim gi mu jiital maamul bi lil ifadati alxasr laa ilaha illa allah yal nañu yàlla jëriñ ci suratul fatiha mel na ni waxtu waa ngi dem ñu ñaan sama borom barkeelal ñu Shaabaan dimbale ñu ba ñu dugg ci Ramadan gi nga xam ne war naa tàmbali ajjuma ji di ñëw bi idnillahi tabaraka wa taala yàlla nañ ci dugg ak jàmm yàlla defal ñu tawfiq ñu matal jaamu yee ca war ak nawaafil yeen ca bëgg te mu nangul ñu yaa rabbi yal nañu yàlla may yàlla hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim amin